أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an jaabirin radiyallahu anhu qaal ataytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallama wa huwa fi lmasjid fa qaal salli rak'atayn muttafaqun alayhi jaabir yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo wax ne dikkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fil masjid te fekk boobu yonent bi mi ngi ci jàkka ji fa qaal ne yonent bi wax ko ne ko solli jullil rak'atayn ñaari rak'a jaabir moo wax ne dikkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk yonent bi nekk ci jàkka ji bam dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digal ne ko jullil ñaari rak'a bokki kon xadis bi dafay tegtale ci xadis bi nga xam ne andi woon nañ ko démb ci nuyób jàkka mooy ñaari rakka yi nga xam ne mooy tahiyatul masjid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen bu mu dugg ci jàkka wala kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bu mu toog lu dul mu julli ñaari rakka fee ci loolu jaabir moom wax na ne dikk na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji kon mu mel ne dafa dikk toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko jullil ñaari rakka yàlla nu yàlla defal tawfiq yàlla nu yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh